ci suñu parcours politique parce que yàgg naa ko xeex ci ñenn ñi ay ñu nekk ci média yi di véhiculer façon yooyu yéenay saaga yéenay def lii te koo ci laaj ban responsable politique Pastef nga mës a dégg mu saaga mu ne non ñoom ñëpp a yaru mais seeni militant la c'est ce qu'ils vous disent nga ne ko ban responsable Pastef nga mës a dégg mu saaga tout le monde vous dit amul man je ne me réjouis jamais de l'emprisonnement te je pense dignité waroon ngeen seetlu loolu mosoo leen a dégg un responsable politique bu am problème ak justice ñu yabal les ministres ak yu ñàkk fayda yooyu ñu ñëw toog ci plateau yi comme li daan am entre nous looloo fi daan am déggu leen fi DG bu parti bi yabal bu gouvernement bi yabal mu toog naan waaw kii dañ ko war a jàpp kii dañ ko war a def nit ñi dañoo toog di seetaan. ah gars yi de fii lañ naan toog naan. fii la di wax bu ñu jàpp ci ñun nga dégg ñëw way Bassirou Diomaye Faye moo bind lii kii moo bind mosoo leen a dégg kenn ci gouvernement bi mu applaudir mu tàccu parce que jàpp nañ kenn parce que man jàpp naa ni ñii am na ñuy bind naan dañoo war a jàpp ndiw. non defal ndànk rek. Fadilou Keita daf koy def. Fadilou Keita il vous parle du principe selon lequel ñaar moo mën a ne yenn émission yi jël. ay chroniqueur historique yuy saaga Pastef yoo xam ni toujours ils sont contre Ousmane Sonko Pastef ñu équilibré ko ut koo xam ni dafay défendre Pastef au moins mais yow mënoo jël koo xam ni en plus ñi ñuy woowee chroniqueur yëpp ils sont membres d'un parti politique du ñu ay chroniqueur yow xam nga leen bu baax yaa ma gën a xam li may wax bu baax chroniqueur bu neutre amu fi ñoom ñëpp ils sont membres d'un parti politique léegi ñaar moo mën a ne ou bien ñu bàyyi yenn plateau yi wala ñu bàyyi saaga ci plateau yi fii toog nañ fi man ak yéen waxtaan ci suba ba tey est-ce que dégg nga ma tudd fii sax turu opposant benn tur dégg nga ma fi ma manqué fi kenn respect dégg nga ma saaga fi kenn te on a fait combien d'heures d'émission lan moo tax émission yëpp mënul nekk lii ñu échangeante bon fu ñu d'accord bu ñu d'accord mais jël le principe selon lequel dañuy recruter ay nit ñu toog di saaga loolu baaxul ci espace politique man nag ay jàpp ak yooyu franchement bon je peux pas y revenir c'est pas mon truc j'aime pas trop nekk au cœur de polémique ci yu mel noonu kuñ ci jàpp du ma tàccu du ma fecc du ma kii xam nga ça m'intéresse pas mais maa ngi ñaan ñu am un espace politique responsable avec man je dis toujours à la nouvelle classe politique mel ni ñoom Abba Mbaye ñoom Moussa Tine génn leen parce que bu ngeen yéen au moins on peut discuter l'ancien régime man ñooñu waxatuma leen ay affaire rek yow pour man ñooñu c'est fini pour ñoom parce que voilà ñu ngi yaakaar pour genre Pape Malick Ndour bon je dis t'as été ministre t'as été DG t'as pas laissé une empreinte boo xam ne Sénégalais yi fàttaliku nañ ko d'où est-ce que tu vas être l'espoir de qui que ce soit nekkoon nga ministre nekkoon nga DG. ah Pape Malick mooy yaakaar naa léegi yow ñi Sénégalais buñ la laajee. non je pose une question Sénégalais buñ nee la boo ñëwee naan leen man su ma dellu see ci nguur gi dinaa liggéey ñu ne la attends nekkoon nga DG n'est-ce pas fa nga nekkoon Prodac loo fa def loo fa bàyyi nekkoon nga ministre de la jeunesse woon benn jeune nga laaj ko lan la fàttaliku comme mesure bu mu jël donc man waxuma ñooñu je dis juste y a état bu état taal mënuñ oui mais à part ces déclarations incendiaires dañuy taal waaw dañuy taal mënuñ nañ ko nangul lool mais jàmbaar la waaw mais moom je suppose voilà non mais je veux dire pourquoi pas d'ailleurs on préfère waxtaan ak moom même si nee na débattre ak économie su passé fii qui est très bizarre quand même pour l'homme politique nee na beaucoup de débattre ak les économistes kooku il ne représente pas une menace par contre état dafa baax mu am pour une démocratie respire ñu am opposant je pense que on a des opposants de qualité mais ni ñu jëlee après la fin des anciens partis classiques li kii di wax man foofu laa koy appliquer naan Umberto Eco bu naan le monde finissant buy jeex ak bu bees bi war a judd ci diggante boobu ci la mos di génn mooy chronoposant yi anciens yi dem nañ nouvelle génération bi peine à émerger tey gis nga ci Madana kan xawma ki doon présenté wu foofu gis nga ñoom Moussa Tine gis nga ñoom Abba Mbaye toute cette génération là ñoo war a émerger mais diggante bi comme que l'ancien dem na mais bañ na dem le nouveau amagul les moyens émerger diggante bi donc benn espace moo disponible mooy ñiy saaga te il faut pas ñu nangu ko je pense que mën na wu mais ñun ñëpp sénégalais lañ
ñoo bokk ndey ak baay yéenantewuñu lu bon et que Pastef li mu ko def ba heure bii déggu leen ci ku ñu fayu physiquement j'entends dañoo war a sant waa Pastef jox leen jël parce que quand même c'est de vrais républicains. mais pour toor Amadou tax en vous lu di jour bi ma gisee Amadou Ba ni mu ñëw dafa mel ni dafa ñëwoon pour quelque chose. mais est-ce que yow mën nga maa àtte ak moom yow mën nga ma àtte ak moom ndax ci yow laa waroon ñëw yàlla seede na ni bon metti na ma bi ma déggee mu wax ko mënoon naa koo tontu sur le coup ma ni jaru ko mais yow mën nga koo seede quand j'allais là-bas bëgguma sax di ñëwaat ci affaire yooyu mais ça fait du bien ma wax ko yàlla seede na que li ma yóbbu woon foofu moo doon bañ ñu polluer le débat sur le règlement intérieur. Le conseil constitutionnel dafa waroon a statuer ma ni leen il faut ñu dem toog ca télé ya nga xam ne ñëpp xam nañ ni ànduñoo ñun ñu toog waxtaane ko foofu kan moo waroon nekk ci plateau bi y avait l'ancien ministre Thierno Lo et devait y avoir aussi kii Montey Théodore. C'était un débat technique mais man dama faa yóbbu pour am un objectif ci laa xool buuba ba yàgg ma ni mais buuba xam dafa maa fàtte wala lan que man am naa objectif ak maanaam doye di goo xam ni ñëw pour ñu jàpp nit moo ma tax a yóbbu j'ai écouté ma ni bon xëy na il a dû parler sous le coup de l'émotion de la colère naa ko comprendre mais yow xam nga au fond que ni foofu musul nekk sama objectif et que je devais même pas y aller yow xam nga ci dara parce que defaroon nga affiche ba pare ak fan lañ jaar ba man ma dem parce qu'il fallait comme que ñoo doon def la réforme ma présenté ko mais bon après wax yooyu yëpp amu solo je pense que bon quel message pour que jàmm ñëwaat parce que comme ni nga ko wax yéen da ngeen war a dem fépp war a wax ak ñëpp kon mais pour yow ban solution ba jàmm ñëwaat ngeen di dem fépp ñëpp di leen invité ku nekk di def liggéey la presse def liggéey yéen ngeen wéy di def gis ñu ne parce que buuba nee na fii kuy xeex kii nekku fii te ñoom tamit non am kay parce que quand même benn émission boo xam ni que ngeen tudd sànq kan la fa remplacé ku daan saaga waa Pastef ku ngeen xam émission boo xamante ni toujours y a quelqu'un qui attaque le président Ousmane Sonko bi ñu nekkee opposition systématiquement est-ce que modèle yooyu c'est des modèles viables buuba daa leen défendre aussi mais non wàllu jàmm je veux dire léegi jàmm wàllu jàmm déggoo bi quoi déggoo bi même pas vraiment man je suis pas un vent-en-guerre contre les médias ak la presse waxuñu ko mais parfois désinformation bi day yegg niveau boo xam ne entre nous ñun on a vécu yéen xam ngeen ñun lan lañ dund ci suñu histoire inventé nañ ñu fi ay liens avec les terroristes ay Tullow Oil yëpp dégg ngeen ko on a vécu tellement de choses que bu ñu continuer ba koo continuer dund dafay xaw a metti quoi c'est que les médias ñoom ñoo war a comprendre ni sensationnel yorul réew jël ay nit ñu toog di saaga di attaquer loolu mënul nekk parce que aussi média service public la constitutionnel droit à l'information c'est un droit constitutionnel mais est-ce que droit déglu ak chronoposant muy toog di daggal saaga nit ki suba ngoon te ñëpp xam le modèle yow yaa ko gën a xam suñ la bàyyi woon nga wax yow xam nga ni chroniqueurs yu bëri duñ wax parce que xam nga lan moo leen yóbbu ci chaîne xam nga comment ils sont rémunérés xam nga ko est-ce que loolu mën na nekk un modèle démocratique viable il faut juste ñu changer peut-être les textes bañ a emprisonner mais ku diffamer nit injurier nit mais là taxe kii bi sanction financière bi nekk niveau boo xam ni sëriñ bi boo saagaa nit ñàkk sa kër wallahi dootoo gaaw a saaga man bëgguma tëj bi parce que je suis pas pour la prison mais damaa bëgg nga yëg ko nga saaga nit injurier ko diffamer ko bu porter plainte ñu fexe ba pour pacifier l'espace politique ñu ne en 6 mois ci la ñuy def première instance appel exceptionnellement pour pacifier l'espace ak cassation te buñ la condamné appel rek déjà yow sa kër mënatoo koo jaay dañ koy jël def ko sous séquestre sa bien yoo am buñ paree condamné la à 40 50 60 millions pour une injure bu ñu ko def sénégalais poosam la gën a ragal la gën a wattu ragal yàlla ci li muy wax nit il faut qu'on aille génn ci condamnation prison teg des peines pécuniaires yoo xam ni sëriñ bi bala ngaa tuddati lu ñaaw ci deru jàmbur di nga ko xalaat dina ragal loolu nit ñi parce que yow boo fayul bor bi doo génn ci dëkk bi doo fi dawal oto te doo am kër nañu dugal réforme boobu dootoo dégg ku saaga parce que saaga yi aussi c'est pas possible
d'accord c'est pas possible loolu du orme réew et puis doxalul réew maintenant nag toog naan ñaanal nañ nit mu dugg kaso peut-être ñàkk xam moo tax yàlla na ci yàlla def jàmm pour ñëpp. mais man j'ai pas le temps de vraiment xel nit pour mu dugg kaso en sachant que bu ñu waxee dugg kaso ñun xamuñu liñ daj ci kaso quoi parfois da ngeen di dégg ñuy wax ay nit yoo xam ni comme si ñun mosuñoo tëdd kaso on a vécu l'enfer en prison xam nañ ce qu'on a vécu yàlla xam na ni li ñu daj ci kaso ñii du dajuñu xaaj bi ci garde à vue ñun liñ daj rek ci garde à vue ñoom dajuñu xaaj bi ci kaso ndax buñ demee kaso kilifa yëpp dinañ leen seet yi ils sont bien traités et heureusement nañ leen bien traité heureusement mais sachons raison garder et puis revenons aux fondamentaux de kii nu mu tudd du débat d'idées te médias yi ngeen xam ni à la longue si ça continue bu dee fu ñu toog coow am histoire am nit ñi de moins en moins dinañ continuer di suivre émission yi. mais Amadou est-ce que mënoo ko éviter dernière question yaa wax ay chronoposant yaa foofu ay defar ak yooyu est-ce que yow tamit mënoo ko éviter. sëriñ bi man histoire boobu nee naa la. pare na ci bu ma ci bëggoon a wax di nga ci dégg ma wax ci. je suis allé répondre sans invoquer benn droit wala sax wax ko kenn je suis allé tout seul répondre naa lañ ma laaj pare naa muy noonu bëgguma cee duggaat di wax ndax man maa toog fii ci télé bi donc je vais pas m'épancher davantage sur cette affaire wala di ñaanal nit wala di charger nit c'est pas mon but vraiment. mais comme que jàmm la ñuy wax Amadou man dama am sa yóbbante. waa UCG ñoo ma yóbbante ci yow. UCG fajar lañ ma bind avant émission bi. gars yi nee leen nga débloqué leen. waaw débloqué la. monsieur Dia ngi nii may jot de. non débloqué la sama gars yi. ñan lañ UCG ñi yor man non